Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Ahmed Khalifa Niass gannaaw bu mu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw teg ko ci der Ousmane Sonko dem boo koy woowee kankurang ndax lan Ousmane Sonko dafa demoon Léona Niassène mais avant ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. Ousmane Sonko ne ma ngay jógee Dakar pour julli ji jumaa Kaolack te ne ma ngay wax ay laaya ana hadiis yonent bi wax ne laa tushaddu rihaalu illa li thalathi masajidin al masjidul haram wa masjidi hada wal masjidul aqsa yonent bi mun a tere na nit di war jógee dëkk jëm dëkk te jàkka tax laa jóg bu dul ñetti jàkka ji nga xam ne moo ne ci kaaba gi ak mu ne sama jàkka ji ak jàkka ja ca baytu muqaddis bu dul boobu duñ ko jógal waaw ana xam lislaam gi lan la kon nag yow da nga violer l'islam pour foyer l'islam xam nga ñàkk fayda paasewul nga naan kenn sañu maa laaj tere jàkka ji hakay dem ci jàkka su fekkee ne fajee ko soxla la dañ la koy aaya ndax laaya ja ca alxuraan ma nga wax ne mooy masjidum diraar mooy jàkka tabax nañ jokki yonent bi toj ko mos naa ko wax télévision mu ne ko yonent bi toj na mu ne moo toj mu ne ko toj kon jàkka joo xam ne bu ko kooko tojoo def tabaxoon dañ koy toj bu bëggee puukaréew pour ñëw ca jàkka ja pour ne waaw ñi ci buntu kër gi de moo ne oowuma leen déedéet Sonko tooñ nga ñu bépp tooñ ndax xanaa ko doon julli ji jumaa ba heure jumaay passé looy julli ji may laa ilaha illa astaghfirullah sama gars yi vidéo bi ñoo ko gisandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Ahmed Khalifa Niass yëkkati na ko mu doon ay kàddu yu ñaaw mu doon ay kàddu yi nga xam ne nii doonul ay kàddu yu teggi ne ndax rawatina ci nit ki nga xam ne nii yaa ngi woote sa bopp nitu diine nga mais nañ leen dem seetaane ji vidéo bi nga xam ne nii Ahmed Khalifa Niass defoon na ko jamono ji nga xam ne nii Ousmane Sonko seetu woon na ko mu yëkkati ay kàddu yi nga xam ne nii doon na ay kàddu yu am solo nañ leen dem seetaane ji vidéo bi te ñëwaat. kii nag sama doom la ba ma ko waxee ne leen kenn du ko laal kenn du ko laal kenn du ko laal sama bakkan bi laa ci def maa ngi koy confirmer léegi nag njaw des na xam bi président Macky Sall nag mën naa koo seedeel ne nit la koo xam ne benn problème la am mooy ñu ko wër bu doon ceeb la doo tànn ndax lu ñu tànn néew fa tànnit rek la tànnit duñ ko tànn ñi ko wër tànnit képp lañ tànnit lañ boo doon tànnee doo génne benn peppu ceeb te it maa ngi ñaan yàlla ngay ne jàkk ak moom mu nekk lu normal ngay wax ngir réew mi muy jubbanti ne lii kat bu ma ko Ousmane woon loolu du ma ko def ba yàllay def li nga xam ne am na ci alxuraan laay jox ne ma nga daanoo mafuula mu ne am na loo xam ne yàllaa koy def waaye nag buñ topp gaa ñi nga xam ne dañuy fekk jeeg buy waaj a duggi ñëw toog ne ko damaa xiif jeeg bu duggagul mën naa joxe añ voilà
c'est-à-dire que yow li ngay dox ak fa nga jëm ak jàmm joto ko waaye nag bu la kenn fakkastal bu la kenn tegalay dëkk bu la kenn gaaloo say tànk ba nga daanu ndax ku daanu dootoo wax say paa na nga ko doxal sa bopp boo tegee sa tànk fa nga koy teg na la wóor ni du kàmb du ndëgg sa du lenn may lancé fii ma toog appel solennel président Macky Sall ne ko dama bëgg nga essayer jël Ousmane Sonko jox ko pour mu fay ay wa ca Casamance te am fanweeri at te jëtti président jàll fi te mënuñ koo fay moom rek moo ko mën a fay bu ma ko mënoon a fay dana fekk ma dem bu yàgg dem jëm ko fay moom rek moo mën a nekk l'homme de la paix hors de l'homme de la paix en Casamance et l'homme de la paix au Sénégal moom rek moo mën a nekk l'homme de la paix hors de l'homme de la paix en Casamance et l'homme de la paix au Sénégal l'homme de la paix au Sénégal mooy ki ñu soxla mooy ki ñu soxla mooy ki ñu soxla mooy ki ñu soxla macha allah ay yaxam dëgër na ñeme na coono ndaw la nañ ko wax mu jël dooleem jooju ak cawarteem googu def ko ba réew ji nga Sénégal du mës a avancé te Casamance réglé man te ma naaw benn yoon noppalu man mim réew ay fu nu jëm mën a caan rek ngeen di fuurale tànk sama gars yi vidéo yi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Ahmed Khalifa Niass yëkkati woon na ko jamono ji nga xam ne nii Ousmane Sonko seetu woon na ko te mbay wax na ne bakkanam la teg ci Ousmane Sonko di wax na ne tamit Ousmane Sonko jàmmi Casamance mu na ci rôle bu am solo kon tey jii nii lan moo changé ci diggante bi ba Ahmed Khalifa Niass changé discours di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deru Ousmane Sonko ci nit ki nga xam ne nii yow doon nañ la xaar feneen fudul fii doon nañ la xaar nga woote jàmm jéem a dox jàmm ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko mais pas di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deru Ousmane Sonko di bokk ci ñi nga xam ne nii yow ñu ngi diaboliser Ousmane Sonko ndax gis nañ ne bi ñu bindee fausse lettre bi nga xam ne nii moo doon wax na ne Ousmane Sonko dañ ko tere mu julli jumaa ci jumaa yi Léona Niassène Mame Gor Diazaka dafa génn di jubilé mu doon ay nit yi nga xam ne nii ay nit yu tekkiwul dara lañ ci Sénégal ndax lan ñu ngi xool nan la ñuy gàcceelee Ousmane Sonko mu doon lu ñaaw a ñaaw nag mais nag fu ñu leen di xaar soriwul 2024 yàggatul yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm incha allah sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon kàddu yi du bari ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf.